travail. Oh,
Thank you.
Salut, salut. Aïe, salut, les pieds. Yow ak jëm ju bax ji nga xamni turum wi rek la jël muy Abdoulaye Cissé Dabakh Malick yalla na yalla doli len sëriñ bi bu démé Suisse yéna ko fa yobbu waye mom jogul ties gi film yi ngeen di filmé diko sanni ci jaw ji may wara jamm yalla yi diko gis si nous avons dit que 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 ndax lu mbeug bu ñëwé dal ko ko téral say am di jamm ngi ni mana sañcé lool fa tabarkal té gan bu mëna ñëw nak bu na sañcé nga contant té bu la tégalé téranga ji nga xamni téranga ay waja kon aïssa tant gi ak ngeerum gi ci yaw lañ koy tambalé yaw ya xam jëm jojé so démé nga ñu ko sëriñ bi néna xolam sédd na ci téranga ji waye ñun yaw la ni sant ya ñuy démalé giiw ya xam waji bu mané karaté xam nga bu mané box xam nga lu mu ci ma dal nak nako wax bala ñu ñu xam ban position lañ koy xalé waaw señ salih momé nak suñu xol sét na ci mom guuy suñu yaakar doli ku na ci mom nang koy ñaanal yalla ndax nak dama wax ni jëmmo gul ak señ bi nak kaddoom la dégg rek ak natalam wala ñay dali man jaaxaluma xam nga lutax da xakanté day ko sa borom dimbali wax fi ben wax bo xamni ni wax ba maurice mom la té da tok fi ci salle bi seen san tok mbolom mi wër ko muni ko dama déggul wala fay kon mo wax wala ñu ni tek muni garabu xaye ngi ni xaye nga ca wala dex xaye ëpp na xaye waye xaye gënta wax xaye man ba waxe wax bobu la té ba neugani xamni limu wax deug la waw ñangor dal fu mu xobiku ku ñew da nga nan jaana jaar fi ñun no nga ñaan ngeen doli ko bu baax Abdoulaye Cisse billahi asgor nga ab julit nga ab talib nga ko nangu ga ndax it manon nga benn vendredi ñew nak nga ne tay dal mu munu ma dem serigne ba ndax xawna ma xat ndax jamono mom jamono lu tuddu jamono lu tuddu wala ñay dañi ku yap bop rir na nga set sam kang fi ne ni gëno sey morom da nga leena gëna nangul rek nangul waju bax nak day tax nga gën kon yalla na yalla doli la bi jaay sayidina muhammad aljuma juné ngeen ñew jël señ bi téléphone yaangi dox señ bi bi nga waxtane nangam maangi nafilé nangam maangi wirde nangam señ bi bi nga waxtane nangam yoyu yeen koy lancer ndax ñun yag na nasru ti yef yu gennul kon su ngeen ñewé exploiter ko ba kenn ku ne xatti dañ lay wax jëre gën jëf señ salihu nak salihu way salihu djuroom ñen fukk laak djuroom ñent yalla na dund lolu ci app te bo le ko fekke tal ak wer mum serigne chalou bi jaay sayidina mohammed suñu xol setna ki mom moy lan moy resin mom du xëccu de bokay dag bokay xex du ñu dooma xex resin gi ni ak ay ngay gam ba ci seru xam na la ay ndax fam nek sori na lool ndey doon image rek lañuy gis ak waxtaan yi def mu tollu ko nan bam def li amin dama ko lim bëgg lepp ñëri ci l'islam ak ci ak na ak bokkam ay Allah ko yalla defal lool barke ko Allah sa deg nañu baaxa baax ñu jambar la tax na sax ma xamni soxna ci matna jek na dama defal ni mën ta defal dama defal ni yey gudd yi lay am ak ki rek nekete gis nga wat do tay sey salu lool yow la koy gëreem jere jef baax na la talu waye sa ngor mom ya koy jël sa bop asgor la té ñaari turundo ngi dox ci biir kanen dara may la ko nok lu du songor ak sa dignité xam fi nga bok nga ni ko nik teel ko sa bop lu ne ma les nako may waye sa ngor nang ko teel sa bop
te yow asgor ga fune jaar nga ba serigne bi lu ne deglu ko ci keur serigne bi waye taxul nga rikle avance rek bi lehi sa bay beug serigne bi ngir sa jëm ji sa yaay beug serigne bi ngir sa jëm ji sa bokk yeb beug sa ñaan kan ngir sa jëm ji fu way mënu joge rek soxna sele dana la nane dem nasu ba nasru doonul nasru nga xamni fu la neex jaar dedet légui la fu la neex jaar waye bu ñëk aw yoon ngay jaar rek bo wacce xaxam dem la boba la commencé ñoox di ñew nasu kon sele bu señ bi ñëwé bis muy mbalel nga indi tranga ju tol ni indi ko ci bisu señ bi ñun xam nañu li nga def ndax dañ ko fekke ba tay xam nañu bis bi jëm jëm nga ci daan jëf ba tay ji muso ci jëf jëf juñu yémul ji jëf mom ko amu gan warlena téru ñene la yow kat dañ la dimbilé ciép akum ndox nga xam da ngay sébé ci jour bo nopé musuar ya ngay ñanga fomp mëna dugg ci nit ñi yow loolu nga jappalé ci lesan kat yalla sa tara nga doli ko ciép ben namu wéxé yalla nga ni wéxé ak bi jaw min ñepp ci wu ci ne yalla ko sans borom def ak wër min defal la koy xéewal xap la koy yak say bop yalla ko yalla def bi jay ci namu wéxé da nga xam ni nak ci lesan kat dafa neexal lebal moy tew mi tew barké señ bamba moy tew mi tew tak ci repangi ni billahi boko lebele ci par lox mu fay lu guddi fol ci muy ker asgora ngi ni to yalla yalla dole la kan ko seen mu yalla bagage ñu ruk jëm ci bi xam nga lu mi bëgga na jema dem ci señ hasan jema defalante ak mom waye lebal na ma lo xamni xomu no wëru señ waye sele mom dafa am affaire bu graw bu muy def billahi dafa am affaire bu graw bobu lako kene debewul nak li mom ku ne man nako def waye sanse bi mi sanse wala ñew mbalen bobu lu kene ak ñu barke borom ma la ko wax prepare nako bi ak waaw señ bi neena semaine bu ne waaw lo de mom fekke nako mom suppu de man nako mom te bi lebu lako defale ñene mbay cheikh kan nga ma suppat man ko suppar rek man boy suppu may ci waye ak ciebu jaga mom dal lay togu di indi te li ma gëna neex moy ah seigneur san yalla nga fi gëna yag ak doy lo soxna ci yalla yalla doli ci tarang bi jay seydina mohammed barke borom bi xam nga fo ñewé xam nga départ wërul man nga daw ba yag li nga war dootu mëna daw arrivé wër ci li ngeen arrivé lay lay la yeen fi ñewé fi le seigne bi soxla moy lé moy ndox ma xam nga yeen seen ndox mi da bare ngousum bokku len ngousum mag ngeen yoll bare ngousum bagay waji barka bor ah ngousum magay waji yeen kay wuyma bu deene nu ngeen ko beug rek yalla len ko yalla defal jom je day da na yok ba yek ko ndax lal na ci mbalen waaw mom dal nu ngeen japp ko rek nak bëgg nak no doxal ko bu soobe yalla ubbi na buntu yi waxtu yeen ko soxla su ngeen ñëwé fi budul alarba ak aljuma fekk ko mu dem tuba bu ngeen ñëwé di ngeen ko gis soxna bintu mbacké ah balay sa far ma gusu timina samay dal ak sa mbakhna mbacké ay day dina jaan ju jigen bu tebe ak ju jor mu sa yon ci jaan han mat rek balay sa mat bobu wa am nga eskay amin ñaanal ko bax delo amin min ma la ko wax amin amin ma la ko wax wa imana illa takhmim masaya o annal mana ila takhmim masaya o ya wa imana takhmim masaya amay jot annal mana ila takhmim masaya o ya wa imana ila takhmim masaya ya la la ma la ko am fay akul non insana mamou abdou assis malik boko giseni mu melen non la melen daw oppul reyul nayul jikoy wali la lama nalup sa bay nga wacce pot malap na nele niñu magal mam abdou assis malik serigne assane kan nasro serigne assane kan nasro Nasrallah
kana sayadkhuluna fi dilahi afajan serigne djossis mom boko gisene mel da non la melon daw ni lañu defon daw defat koren koko di kan mo de sidi asimale ku ko top nen sey baram bakara ak daraman haram la ku macham ngui day fama wa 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 ñal makaya len ngeen segal baram fofu yow da ngay wara yëkëti may waxtaan